Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. mbokk yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi muy weeru Ramadan di ñaan sunu borom mu dugal na ci bismillahi rahmaani rahim ñu joxe ko ni mu ko diglee ba génn ci alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi ñu ngi dellu di sant sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo sàkk weeru koor mu def ko nag muy sangub mboolem weer yépp matal ci sëkk ndam ci def gim ko def muy rootu kaayu bépp barke ak wépp yiw muy weer wi nga xam ne ci la wàcce alquran mu nekk loo xam ne day waar nit ñi di saafara ràgg yi nga xam ne moo nekk ci seeni xol di leen gindi ba ñuy aw ci as-siraatal mustaqim mbokk yi ñu ngi dellu gërëm bu baax sunu borom tabaaraka wa taala di ko wéetal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nga xam ne moo ñu indil alquran di julli ci moom ba faw rek gannaaw loolu mbokk yi nañu xam ne ku jàpp ne lii sab coono mooy ngay topp yàlla ku ko jàppe ab coona na nga xam ne xamoo dëgg-dëgg lan mooy li lay sonal ki nga xam ne nangu naa sonal bakkanam ci topp yàlla kooku mooy ki noppal bakkanam ndax képp koo xam ne sonal na bakkanam ci topp yàlla dana ko noppal ci coono yoo xam ne du jeex mukk te képp koo xam ne nag nanguute sonal bakkanam ci topp yàlla dana ko dugal ci coono bu jeex waliyaas billaah ba abadan képp koo xam ne itam tënk na bakkanam ci def jëf li nga xam ne moom la sunu borom digle bàyyi li mu tere na ngeen xam ne kooku mooy ki nga xam ne moo boyal bakkanam dëgg-dëgg ndax ku jàpp ne liberté mooy def lu la neex rek xamal ni umpule nga ko ndax képp kuy def lu la neex rek da ngay dajeeg lu la naqari man faxala maasa laqiya maasa kon ku bëgg dëgg-dëgg liberté da ngay tegu ci yoon wa waaye ñàkk tegu ci yoon wi moo lay xañ liberté li ciy misaal rek képp koo xam ne jàdd na yoon ba ñu dugal ko kaso rek liberté bu mu amoon dana ko ñàkk te ñi tegu ci yoon waxtu wu ne ci liberté la ñuy nekk kon ku tënk sa bakkan ci jëfi li yàlla digle di bàyyi li mu tere yaay ki ko boyal ñu xam loolu bu baax te mbokk yi ñu xam ne itam sunu borom tabaaraka wa taala moom lañu war a gërëm moom mi nga xam ne moo wàccee alquran ci weeru Ramadan bi mu ko wàccee itam mu màggal lool darajaam daal ci may yu rëy rëy mu nekk weer woo xam ne dañ ci ubbi bunti àjjana yi di ci tëj bunti sawara yi mu doon weer woo xam ne moom la dëgëral ci mboolem weer yépp ndax da cee tënk jépp sépp seytaane wala jinne ju fetteerlu di gërëm sunu borom tabaaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu nekk gannaaw loolu nag mbokk yi nañu xam ne saxbaan kat rëcc na dem na bàyyil nanu nag Ramadan ndax kon kenn ci nun defoon na lu baax ci weeru saxbaan boobu ndax kenn ci nun génne woon na ci ab xolam mboolem luy xeeti mooy
loolu war nañu ko seet bu baax ndax wa Ramadan mi day weer woo xam ne sunu borom ci boppam moo ci laabal yaram yi wàcc ci alquran ki taxe dëgg-dëgg nag mooy ki nga xam ne fexe na ba weer yi mu denc ci ay jëf yu yiw yu bari sàkku ci tuyaaba ci woor ko ak naafile ko ngir jëm yàlla sunu borom mi borom màgg gi te mbooleem lim jëf mu jébbal ko sunu borom képp koo xam ne def nga ci lu baax sunu borom gërëm la def àjjana muy sab delluwaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadiis ne ci benn ci xutbaam yi ne képp koo xam ne jox nga ko woor ndogu loolu dana nekk ci yow ak njëggal say bakkaar dana doon itam loo xam ne day goreel saw loos ci sawara képp koo xam ne nàndal na jox na mu naan ku wóor sunu borom dana ko nàndal sunu borom mu màgg mi dana ko nàndal ci déegam ba walla mbalkaam ma nàndal goo xam ne su ca naanee duutu marati ba muy dugg àjjana te itam day mel ne ku goreel ab jaam te loolu ku ne xam na lu bari tuyaaba la kon ñu xam ne jox ku wóor ndogu lu bari tuyaaba la te du wàññi ci yoolub ko woor dara ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee suñu borom wax ci alquranul karim ne képp ko jëf lu baax moo xam góor nga moo xam jigéen nga te fekk ngay ku gëm man yàlla danaa la dundal dund gu teey gu neex fay la itam li gën a rafet ci li ñuy faye ñu doon jëf mbokk yi ñu xam ne kon képp koo xam ne bëgg naa dugg àjjana nay tuub ndax kat tuub mooy caabi tuub ci weer wii di weeru koor nañu xam ne mooy caabi àjjana képp ku ciy tuub rek na nga xam ne yaa ngi téye caabi àjjana ci sa loxo mbokk yi nañu maase ñun ñëpp ci ragal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala te tuub dellu ci moom ndax kat li nu nekk lépp sunu borom xam na ko dara ump ko ci te weer wii weeru koor la ak naafila di weer woo xam ne dañ cee war a dëkk di jàng alquraanul karim di weer woo xam ne sunu borom ci lay laabal yaram yi di ci faye njëkk mbokk yi ñu taxaw tuuti rek ci wàllu tuub ak am solo gi nga xam ne am na ko solo ak dellu ci sunu borom ndax wax naa ne mooy caabi àjjana ci weer wi te sunu borom na ma ko waxe woon ci xutba yee weesu seetiwu ci kenn ñépp la ko digal ñoo xam ne nag moom tuub moomu day lu am solo ndax bàkkaar yi nga xam ne moom la ñuy tuub nañu xam ne day dox suñu digg ak lu nu bëgg lu baree bare ndax bàkkaar dafa am lu ñuy tuddee suumu dafa am gaaf goo xam ne ci bàkkaar lay jóge bàkkaar ci boppam day dox diggante nit ak soppeem ak li mu bëgg te sunu borom tabaaraka wa taala kuy tooñ du la bëgg wala laa yuhibbu zalimin te li nga bëgg lépp sunu borom moo la koy jox kon nag soo dee tooñ loolu dala koy xañ moo tax muy lu mat a bàyyi xel lu mat a moytu la te lu bari ay lor la zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas yàq gi xew te bari lool ci jéeri ji ak géej gi lépp rek bàkkaar nit ñi moo koy waral wa ma asaabaka min xasanatin fa min allah wa ma asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik alxuraan wax na ne lépp loo am ci lu baax sunu borom moo la ko jox waaye lu la dal yaa ko teg sa bopp wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasiir li leen di dal lépp yéen a koy def xanaa sunu borom da leen di jéggal lu bari sax waaye su leen doon topp
wala sunu doon topp wala yuwaaxisu llaahu nnaasa bima kasabu maa taraka ala zahriha min daaba walakin yuwaxiruhum ila ajalin musamma sunu borom doon jàppe lu ñuy def kon du fi bàyyi dara lépp la yóbbu luy dukkat ci kaw suuf di fi des waaye nag day yeexe ba ëllëg am ñum jéggal am ñu mbugal am ñoo xam tam dañ leen mbugal mu gaaw fii ci àdduna waliyaasu billaah bu ko defee nag loolu nag li ci dimbalee mooy ñu fonk tuub googu ak dellu sunu borom googu te xam ne day loo xam ne dafa ami sart te ba jiitu mooy réccu ndax kiy tuub te réccuwut li muy jëf daanaka jërul muy tuub dafa war a mel ne ku jog ci aw xal te teyu ko su du ca delluwaat te tey ko mukk kuy tuub noonu la war a mel su la fekkoon ngay mooy itam nga bàyyi mooy ga waaye mënoo caa nekk ba noppi di tuub am na yeneen su gën a yaatu daan ci mën a dellusi waaye waxtu wi du ko maye lu mel ne tooñ yi nga tooñoon te war koo delloo nga xam ne àqi keneen la ak yooyu yëpp ak lu ñu nañ ko war a tuubee waaye daal nañu xam ne tuub lu am solo la te li tax mu gën a am solo mooy ni ma ko waxee rek xolub doomu aadama soo demee ci téere bu ñuy wax Ihyaa Ulumuddin kilifa gu ñuy wax al-Cheikh Abu Hamid Muhammad ibnu Muhammad al-Ghazali al imam al-Ghazali yi moomu radiyallahu anhu di kilifa gu màgg goo xam ne Cheikhuna Ahmadul Xadim dana koy faral du tudd lu bari soo demee ci Masaalikul Jinaan moo tax mu naan wa lakin iza zakartu qaala bi damir farajihun ila al-Ghazali shahir su ne qaala rek imam Ghazali yi moomu lay wax imam Ghazali yi moomu soo demee ci téere bi jox Ihyaa Ulumuddin bi tax sëriñ bi di wax foofu ci Masaalikul Jinaan wa qaala fi l-Ihyaa ghuz tabyini inna nihayata simaari diini fi haadihi dunya husulul mahrifa mi ngi cee wax ne téere bu ñu wax bunt bu ñuy wax kitaabu sharhi ajaa'ibil qalbi kitaabu sharhi ajaa'ibil qalbi al imaamul Ghazali radiyallahu anhu ku ko yet da nga gis mu cee wax ne xolub doomu aadama dafa mel ne seetu boo xam ne rek dafa janoog aras muy la cee xew lépp war caa mën a egg mu di ko gis su ko sellalee loolu moo tax alxuraan laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim waaye su sàgganee itam mën naa dem ba du gis dara summa radadnaahu asfala saafiliin moo tax mu koy wax bu ko defee nag xol boobu nag bokk na ci li nga xam ne moo koy leeral muy jëf yu baax yi ak tuub ndax wax na ne bépp bàkkaar bu nit def day nekk ab taas ci xol boobu di ko muur ba du gis dara te jëpp jëf ju baax walla tuub day setal xol boobu di ko leeral su ma ko doon misaal mu neex a dégg day mel ne seetu bi nga xam ne rek saxaar da koo jege mën na koo ñuulal ba soo xoolee doo gis dara noonu la bàkkaar yi def ci xol bi loolu moo war alquran di wax ne barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun reynul qalb googu nga xam ne safaan yi su baree da koy waral moo tax ñu ne al imaanu yazidu bi ziyaadati al ahmaal wa yanqusu bi nuqsaaniha gëm suñu borom day dolliku ci jëf yu baax yi suñu dollikoo gëm di wàññiku ci su wàññikoo bu ko defee ñoo xam ne kon tuub day leeral xol ba tax borom xol bu leer bi di mën a gis loo xam ne xol bu lëndëm du ko mën a gis te loolu lépp tuub ak jëf lu baax moo koy maye kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax xëy na du ñàkk ñu gën cee ñëw mu gën a yaatu ci beneen jamono waaye daal ñu bàyyi xel ne rek weer wii moom di weeru koor weer la woo xam ne ngir bañ a guddal rek li ci sëriñ bu wax doy na sëkk amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa nihama koor bokk na ci li nga gën a mën a sàkkoo ngërëmul sunu borom ak xéewalam waaye nag yeenañ ci lan mooy koor ndax summa siyaamu fantabih lam yanxasir
fi adami al akli faqat laa taxtarit xamal ne kat woor tënkuwul rekk ci bàyyi lekk ak naan loolu gàtt na ci woor lool fa rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fiihi ziwal majaaha bari na koy woor ànd ak mbooloo ma te ab xiif rekk la cay jëlee yonent bi alayhi salaam wax ci xadiis ne man lam yadax qawla zuuri wal xamala bihi fa laysa lillaahi haajatun fi ay yadax taamahu wa sharaaba képp koo xam ne bàyyiwut waxi neen ak jëfi neen ci koor sunu borom amul soxla ci kenn sax waaye ci waxin rek amul soxla ci mu bàyyi lekkam ak naanam daal di sëriñ bi leeral nañu ne lan mooy woor dëgg-dëgg fa sawmu an yasuuma kullu idwi xan kulli ma yufdi fatan li sahwi woor mooy cër bu nekk woor am sik xanin nazari lil xaraami wooral sa bët na woor ba du xool lenn lu araam wal mashi sa tànk bu mu dox jëm ci lu araam wa samhi sa nopp bu mu dégg lenn lu araam jëw wala lu ñu demee mahal kalaami ak wax gi bu mu ko dégg bu mu ko wax wa kullu fikratin radiatin ak bépp xalaat bu bon kama am sakta an aklin wa surbin mulima ni nga bàyyee lekk ak naan noonu ngay bàyyee yooyu yëpp daan ñuy yee ci yeneen yu baree baree baax yoo xam ne war nañ koo sàmmonte ci koor xëy na ñu gën cee dellusi waaye daal nañ ko sellal bu baax a baax a baax ndax liñ ci yaakaar ñu am ko ci te xam ne daal weer la woo xam ne daal wu mat a màggal la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne kii woor ci boppam suy nelaw sax nelaw yi ak jaamu yàlla lay doon ne su ku woor ba nelaw noonu la dangay mel ni yaa ngi jaamu yàlla ci biir nelaw ya ku woor koor gii ma wax soo noppee waxoo dara day taxawaay yëpp yaa ngi wax subhaanallahi di sàbbal sunu borom te loolu bokk ci li gën a diis ci balaas ëllëg soo jëfee ñu ful jëf ja lu baree bare lu ëpp loo xam ne nekkut soo ko jëfoon te wóoroo te lépp loo ñaan itam sunu borom dala koy nangul soo selalee koor gi te say bàkkaar itam su dee yu ndaw yi même soo ko jéggul wut du dee dañ la koy jéggal yu mag yi mooy yi nga xam ne faaw nga tuub ko ñu doon la ko jéggal waaye bàkkaar yu ndaw yi yëpp soo waree koor gu sell dañ la koy jéggal donte tuuboo ko sax yàlla na suñu borom boole jéggal mboolem jullit yi wassalaamu aleykum wa rahmatullah